على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدين mbokk yu tedd yi ñuy déglu te diñ seetaan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi Touba Guy Mbind jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Cheikh Bara Mbacké moom Serigne Abdoul Karim Bara mu feggoo ak Serigne Bachirou Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadul Amin Khadimu Rasoul waaye mu feggoo ak Serigne Abdoul Aziz Ahmed Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké gépp jàkkaarloo ak soxna Ndey Mbacké mu teewal fi soxna Fall Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadul Amin Khadimu Rasoul seen xel dana war a dem si bisub jàmbaar ja di kenn si njabootu Khadimu Rasoul jàmbaar ji nga xamee ni taxawaayam ci yoon wi taxawaayam ci Guy Mbind tax na kenn du ko fàtteeti muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Khadimu Rasoul bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha jaar ci jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Moukhtar Mbacké ñëw nag ci Serigne Bachirou Mbacké moom xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin mu ànd ko ak rakam ànd ko ak taalibe yi waaye ànd ko ak waa fédération Bidayatul Xidma di kuréel gi nga xamee ni si moo lëkkale mbooleem daaira yi nga xamee ni si ñoo aju ci kër gi bis boobu ren war a doon gaawu fukki fan ak juróom benn ci diggu tabaski yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai 2024 fii ci Touba Guy Mbind waaye xam ngeen ni bis boobu mbokk yi at mu jot bu ñu nee ginnaaw suba la dinañ fi amal jataayu murit bu am solo jataay boobu nag war a doon alxames fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski yemoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai 2024 fii ci buntu kër Serigne bi ci Touba Guy Mbind bis bee tam xam ngeen ni ren ñoo ngi ko tuddee kenn si jàmbaar yi nga xamee ni kenn mënatul a fàtte seen taxawaay ak seen liggéey muy Serigne Ibrahima Sall ba tax na ñoo ngi koy yëgal mboolem njabootu Serigne Ibrahima Sall gépp bàyyi bu ñu kenn Serigne Bachirou Mbacké nag xalifa Serigne Cheikh Thioro ginnaaw ba mu ci waxtaanee ak mboolem ñi mu ci war a waxtaanal ñu teew tey fii ci kanamam fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci njiital Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ci kilifteefu Serigne Cheikh Bara Mbacké moom Serigne Abdoul Karim teewal fi Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamadul Basir mi ngi woo mboolem jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp rawatina waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké ci sunu bisu wayjur wi mu di Serigne Cheikh Thioro muy bisu fàttaliku ak bisu ñaan Serigne Moustapha xalifat Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké wax ne bis bi bisu wayjurama waaye bis bi tam bisu boppama ndax mooy jaboote njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké gépp Serigne Bassirou Mbacké nekk ci gannaawam di jëfee ay ndigalam ci bis bi nii mu ko wootee bokk ci ay ndigalam kon Serigne Moustapha Mbacké nee na mi ngi woo bokki julli yëpp bokki taalibe yëpp rawatina ñoom ñi nga waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Bara yi nga xam ne bis bi seen bisu wayjura Serigne Moustapha mag wax na ne bis bi de mi ngi sàkku ci mbooleem jullit yi rawatina taalibe yi ni ñu koy fàttalee ñu fàttalee ko ni nga xam ne borom bis bi loola la nekkoon ci la bëgg moom la gënoon a bëggit muy njàngum alxuraan mi sëriñ bi nee na luñ ci jàng doyit njàngum xasida tam sëriñ bi nee na luñ ci jàng doyit ndax borom bis bi ci ñaar rek la nekkoon ba sunu borom jëlee ko fi dañuy wax ne nit ku koy fàttaliku ca la mu nekkoon gënoon koo bëgg ca mu koy fàttalikoo ca Serigne Cheikh Thioro kenn ku nekk xamoon na ne
li gënoon a nekk yitteem ci àdduna mooy njàngum alxuraan mi njàngum xasiida mi gannaaw bu mu joxe ay farataam ba noppi lam ca tofaletit mooy joxe aw ñam ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaanal waajur ak di ko joxeel aw ñam am na solo lool ci aji dem ji kon sëriñ bi nee ñaar yooyu mi ngi digal na ko ñëpp bàyyi xel mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla may nu wér ak tal ak fekke bis bi ba ñëwee ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamina sëriñ Basiru Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite njabootu sëriñ Cheikh Thioro suñu borom dolli ko wér ak kattan ak man-man ba mboolem yéene ak naal yi nga xam ne way juróom bu baaxoo tàmbali woon na ko ci yéggul la ca desoon lépp mu yeggale ko ba yeggale naali boppam ànd ko ak njabootu sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ak taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal ku xool jotaay bu tedd bi xam ne bis bu tedd jub si na bisu jàmbaari lislaam jub si na. sëñ Cheikh Thioro Mbacke léppam lislaam rek la bëtam da koo tegoon si Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbacke ak maamam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di roy si seen doxin wu sell wa nekkoon jëmm joo xam ne nag borom jikko yu sell la woon borom jikko yu rafet la woon di jëmm joo xam ne tedd ak terale amu ci kem jëmm ju ma sa ñëw fi moom rek teral na la ba nga am kers teral na la ba nga xam ne lii day du sa dayo jikkoom la ak maneenam ak doxinam yan sa borom doolee ma xamam kon ñi soññi rek bokki guy mbind taalibe yi ñu ngi Cheikh Mamadou Bassir ma ngi woo ci bisub ku tedd kooka ma ngi woote ci bisub jëmm ju tedd joojee lim ci woote mooy lim doon dund ak nun muy jàng alxuraanu karim jàng xasaayit salaatu ala nabi nekkoon ku sopp Seydina Muhammad rasulullah di julli si moom fu mu toll di dundal sunnaam sëñ Cheikh Thioro Mbacke ku am ngërëm mal ñu tedd ñi mu doon sàkku seen ngërëm ñëpp mboolem jabatu borom Tuubaa day làq na seen ngërëm mboolem jabatu Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbacke làq na seen ngërëm koy xool rek da nga yaakaar ne kii la sëñ Cheikh Thioro Mbacke gën a bennool ci mboolem njaboot gi ñu ngi ñaan sa borom ba yàggal fi njaboot gi defar leen wér ñu yàgg ko fàttali ko si saayir ak si baatin. Cheikh Mouhamad Bachir ak njabootuk Serigne Cheikh Thioro gi yëpp góor ak jigéen ba ci taalibe yi bis bii nga xam ne joye la ngeen ko jël bisu doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ji di Serigne Cheikh Thioro tuddee ko Serigne Ibrahima Sall loola dafa am lu muy wane te suñ santee njabootuk Serigne Cheikh Thioro muy góor ak jigéen ak taalibe yi kañ cay jiital muy Serigne Bassirou Mbacke sant nañ la bu baax njabootuk Cheikh Ibrahima Sall sant nañ la waaye njëkk ñu di la sant njabootuk Serigne Bara gépp sant nañ la ndax Cheikh Mouhamadou Bachir li alxuraan di wax naan kuy seede na doon loo dund man dama ko dund ak moom ndax yaakaar naa ne ca njaareem du tey du démb yàgg na booba tout tànk la ba ngay bind kaamil bokk naa ci ñi doon xooj bisaab di ko indil kon lu ma wax ci moom te ba nëgg ni yaakaar naa duñ toog weer bala ñaari weer yuñ gisawul waaye liñ naan 100% nangam man li ma mën a seede ci moom mooy Cheikh Serigne Bassirou Mbacke mii de 100% Serigne Bara la te loolu njabootu Serigne Bara yëpp mën nañ koo seede guddeem bëccëgam ay waxam ay jëfam léppam génnut Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te loolu la sa maam doon ñaan ndax Serigne Touba su waxee ci Matlabul Fawzayni wa alini wa aliman yu'inuni wal tukfini jumlatama yuhinuni loola yow de Mbacke dama la caa gis waaye nag tey dama ko gën a confirmer ndax koo xam ne kii nga tudde bés bi muy Cheikh Ibrahima Sall su ma juumu tey jii soo génnoon mbala mbooloo mii nekk fii rek doo génn koo ci sëggoon ne ko kan mooy Cheikh Ibrahima Sall du la ko wax soo tuddul Serigne Maawa ne ko mooy wayjuru Serigne Maawa du ko xam ndax ma nga noppaloo woon ci 1946 kooka yomb ta fàttali ko kon soo sa xel demee ci tudde ko bis bu mel nii ngir indi ay jëfam digganteem ak Serigne Bara rek yow day lañ la doon xoole tey jii da nga koo confirmer muy Serigne Bara rek la ñor
ndax njabootuk Serigne Bara ga la muy yàgg ak la nga ko ñàkk a fekk yëpp gëstu nga ko ba xeeñtu ko ba indi ko ci taabal ji ngir lam doon jëflante ak jikkoom lépp ndaw ñi ak ñi ko fekkiwutoon man cee barkeelu loolu Serigne Bass ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax di ci gërëm mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro gi yëpp muy góor di jigéen di ci gërëm taalibe yi njigi woo nag mboolem njabootuk Serigne Ibrahima Sall gépp di ci jiital ci woote bi Serigne Mawa Sall mi nga xam ne moo waroon a wax kàddu yi waaye nag dafa am nu mu fi taxawee fii ci guy mbind moo tax ma waxal ko di ci woote boo xam ne tamit ci Serigne Cheikh Marème la jóge ak Soxna Awa ak Serigne Mbaye Sall di ci woo njaboot gi yëpp te tamit nag ku la sédd ci cërub waa kër Serigne Bara yéene na la jàmm man de maa ngi ciy woo sama am di jàmm yëpp ku ma xam nag ma dikkal ci bis bi lu ma gën a neex nii amul ndax man dama cee nekk aller retour dama cee nekk ci Serigne Cheikh Thioro dama cee nekk Serigne Bass waaye nag wàññeeku nekkaat ci tawféexu suñu borom ci Serigne Ibrahima Sall kon nag maa ngi ci woo am di jàmm yëpp di ci woo njaboot gi. mboolem waa Daahira Bilaal Xidma bu Serigne Cheikh Thioro Mbacké te taala si jëwriñ jubat jëwriñ nga tànn ko tekk suñu kanam muy ko mbat te man ko lool yaru lewet amuk taalube weef toy ndax lii moo ko wax. taala nag li muy wax mooy mboolem Daahira Bilaal Serigne Cheikh Thioro Mbacké bépp muy góor ak jigéen ak ndaw ci biir réew mi ak bitim réew mi mépp mi ngi soññ ñëpp la fa daan nekk rek fi nekk dara soppiku ci xanaa dolli taala nee na tàll na ñëpp loxo kenn ku ne loo xam ci lu baax ñëwal wax ko lu mu ca mën dina ko ca def xeebul góor xeebul jigéen xeebul mag xeebul ndaw Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag li ñu fa wax de waaye Serigne Cheikh Mbacké dafa wax ab jullit as gor ab taalibe ku mën a terle ku mën a bégle kuy dimbalee Serigne Cheikh Thioro Mbacké kan wàcceeb léegi mi ko sëñ Saliou mooy borom yónnee yu jege mooy borom yónnee yu jege addiya lu ma leer la ndax bari na sama loxo bi la jar kon loola doy na sëkk Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku fonk kilifa fonk waa kër sëñ Bara Mbacké Serigne Cheikh Thioro Mbacké maa toog man waa kër sëñ Bara bëgg maa doon xalif sëñ Bara mbukk sama mag yi dem ba jeex ñaaruma ko yàlla loola yaakaar naa ñu ko wax bariwut Serigne Cheikh Thioro Mbacké buñ masaa di Mbacké jàkk jumaa ji sëñ Abdou naan bu dëru mun ñëwee rek ak bu kan dina yegg Serigne Cheikh Thioro Mbacké sëñ Abdou Lahat ñëw fa gane si fa ne damaa doon yendu gont waaye damay fanaan ngir ak teggin yi ñëpp dañoo dem sëñ Cheikh Thioro ku jógee dooram fii ngay fanaan dafa fanaan ba si Abdou Lahat xëy na door a dem kon taalu bi mënut a weesu loolu nun taalu bi nag sëñ Cheikh Thioro ku daan terle la ku daan jàng alxuraan la ku daan jàng xasaayid la kon nag taalibe foo ne bi daal xarma ku sëñ Talla ne ci digal Serigne Bassirou Mbacké na nga moo ne wàcc jaayante ab kaamil wala xasaay loo mën nga def ko te itam wax nañ ni jotaay murid bi itam ñu ngi ci jaayante lu ci waay mën na ko ci def man nag sama jaayante bi sëñ Bass joxoon àggaguma màggalu sëñ Cheikh Thioro jaayante ay ndékki laa ko sant ku yàlla bind te nga man ko waaw ngir jëmi sëñ Cheikh Thioro ndax bu doon laajul mu ko sëñ ma taal de sëñ Cheikh Thioro sëñ Bass moom ko laaj la ku ma ne ganaar ku ma ne xar ku ma ne nag lu waay mën na nga ko def ndax sëñ Cheikh la am mooy sunu lépp. mbokki taalibe yi noo ngi si wàccaayu bisub kenn si jàmbaari lislaam ya bisub kenn si njabootu Cheikh Mouhamadul Amin muy Serigne Cheikh Thioro ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ibnul Xaddim may yëkkati sama kàddu si turu mboolem sëtu Serigne Cheikh Thioro yi ak mboolem turandoo Serigne Cheikh Thioro yi nu am mbégte di leen yëgal seen bisub maam boobu ak seen bisub turandoo boobu di màggalu Serigne Cheikh Thioro war a dëppoo gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ci at mi ñu nekk rawatina jotaayu murid bi nga xam ne guddik alxuraan la guddik xasaayid la guddik ñaan la ñu jëmee ko ci suñu jëmm ju baax jooju waaye ñu jëmee ko ci mboolem suñu salafu saalih at mu nekk Cheikh Mouhamadul Bachir dana ànd ak njaboot gi ak turandoo yi ak sëdi ngir amal bis boobu ren nag mu war a dëppoog guddik aljuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ci at mi ñu nekk noo ngi si woo mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp rawatina mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Lamine ak njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnul Khadim di woo mboolem sëtu Cheikh Mouhamadul Lamine Bara yi nga xam ne ñoom lañ bokkal guy mbind bokk ak ñoom Cheikh Mouhamadul Lamine ñu ngi bàyyi xel nag tey soññu waa bitim réew ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu lool te buñ tuddee sa daayira boobu wala mbooloo mi nekk bitim réew ci njabootu Serigne Cheikh Thioro sëñ Déthié Diop mu mën a yóbbaale mboolem jàmbaar yi nga xam ne ña nga fa tey liggéeyal Serigne Cheikh Thioro foofee ñu nekk ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax te di leen soññu di leen fàttali bés bi mbokki julli di ñoo ngi fàttali mboolem képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis bii bisub jaamu yàlla la bisub sàkku ngërëm la bisub liggéeyal Seexul Xaddim la
waaye bisub liggéey Cheikh Mouhamadul Amine la bisub fàttaliku Serigne Cheikh Thioro la ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew na sa suñ borom faj ay aajoom saahiran wa baatinan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu soxna Fall Mbacke bintu Serigne Cheikh Thioro ak i rakkam soxna Ndey Mbacke soxna Maam Say Mbacke soxna Sooda Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gu jigéen yépp soxna si nee na mi ngi woo ñi mu bokkal Cheikhul Khadim rawatina waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke gépp nee na mi ngi soññ ñëpp ci bisu waajuram wii nga xam ne amul lu dul moom bu sañoon ñëpp képp koo xam ne nii sëtoo nga ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ci soxna yi da nga ko teewal ci bisam bii mi ngi ciy sant ñëpp di ci gërëm ñëpp di leen ñaanal képp ku ci ñëw yàlla nga dajeeg ngërëmal Cheikhul Khadim dajeeg ngërëmu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi ngi ciy soññ tamit waa tundu Kajoor waa tundu Njàmbur waa tundu Siin ak fépp foo xam ne nii rek njabootuk sëñ Cheikh Thioro nga fa mi ngi woo ñëpp ci bisam bii nga xam ne ni amuñu lu dul moom muy seen bisu waajur wi di Serigne Cheikh Thioro Mbacke wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di Serigne Cheikh Bara Mbacke bu sëñ Abdul Karim ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp di jéggulu kàddu yi nga xam ne moom laay yëkkati ci seen kanam di leen nuyu ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gi yëpp ginnaaw bi Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Cheikh Thioro bi mu amee ndigal ci ay kilifaam ci ji woote bis bii ñu di ko nuyu te di ko siyaara di ñaan yàlla mu yàgg ko woote ci barke waajuram barke maamam Cheikh Mouhamadou Lamine barke maamam Serigne Touba di jéggulu mbooleem kilifa yi kàddu yi nga xam ne moom laa yëkkati seen kanam di leen nuyu bu baax a baax ci turu njaboot Serigne Cheikh Thioro gi ñu am mbégte ci di leen fàttali bisub ñaan bisub fàttaliku Serigne Cheikh Thioro Mbacke bis boobu nag njaboot Serigne Cheikh Thioro gi ñu ngi koy fàttali mboolem képp koo xam ne wóolëre nga te wóolëre woowee nga sàmmoon ko sa diggante ak Serigne Cheikh Thioro ginnaaw bi Serigne Cheikh Thioro ñibbee àjjana yi tamit nga di ko feddali bu baax a baax ci njaboot gi ñu ngi koy fàttali te di ci woo mboolem ñi nga xam ne ay bokki Serigne Cheikh Thioro lañ moo xam mboolem képp koo xam ne bokk na ak yow Serigne Touba ak képp koo xam ne bokk na ak yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ak nu mu bokk yow Serigne Touba ak nu mu bokk Serigne Bara rek ñu ngi lay fàttali bis boobu di ko fàttali mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe lañ te aju ci kër gi comme ni ko Baye Cheikh Batal waxee moo xam taalibe yi ak nuñ fi mën a ajoo di ko fàttali te di ci woo mbooleem seexi Serigne Touba yëpp ak mbooleem kër yi atti diine yëpp bàyyiwuñu kenn njaboot suñu Cheikh Thioro gi daal ñu ngi koy fàttali wëlëri yi di ko fàttali mbokk yi waaye di ko fàttali mbooleem taalibe yi moo xam ñu nekk ci réew mi la moo xam ñu nekk ci bitim réew waaye nag li kilifa yi wax léegi rek bis bii ñaar rek waroon naa tax Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke di ko woote ngir fàttali ko ci waaye juróom wa am na ku ko fi junj léegi ci Baye Maawa sëriñ maam sëriñ Mbacke wax na ko léegi ay jikkoy Serigne Cheikh Thioro waaye buñ ca tànnee ñaar rek dana jar sëriñ bi woote bis bii Serigne Cheikh Thioro daf daan wax nen di ñaan yàlla saa su nekk saa su ma xëyee yàlla naay gis koo xam ne man maa ko tane ba mën koo dimbali ma dimbali ko ngir yàlla fay ma ci ab yool su fekkee awma lu ma ko dimbali tanewuma ko ma yéene ko yàlla fay ma ci ab yool kon loolu nit ku baax rek moo koy def daana wax yi tamit ni as gor soo ko bëggee teral da nga koy teral ba pare nga dik ko ndax boo ko teralee bàyyi ko mu dem mën naa bu ëllëgee mu am kersa yi bañ a ñëwaat ci yow waaye boo ko joxee li nga am mu néew mu bari nga ni ko bu ëllëgee na nga fi jaaraat kooko teral nga ko te dig nga ko nee na as gor noonu lañ koy teralee kon loolu jikko yooyu rek waroon naa tax ñu fàttali ko Serigne Cheikh Thioro mu mel ni ki woote bi
nga xam ne njaboot suñu Cheikh Thioro ñu ngi koy woote dafay mel ni ki woote faratal la waaye wuusi gi tamit faratal la ndax alquran moo ñu jàngaloon ni yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daxaakum lima yuxyikum waxlamu anna allaha yaxuulu baynal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsaruun kon loolu rek waroon naa tax ñu fàttali ko bis bi kon nag sëriñ baa ngi ci woo ñëpp njaboot gi di ci woo ñëpp képp ku ñëw yi tamit la alxuraan waxoon rek nañ fi ñëwee ak xol bu set xol bu sell bi ndax kenn ku nekk li sa biir xol yàlla xam na ko yàlla gis na ko te sëriñ Basiru mi nga xam ne moo woote bis bi ngir yàlla ak jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak jëmmi sëriñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké rek moo tax mu woote ko kon nag xol bu sell la ko woote ku koy wusi na ko wusi ci xol bu sell ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte yëkkati suñu kàddu ci turu sëriñ Basiru Mbacké moom sëriñ Cheikh Thioro ginnaaw bi mu amee ndigal ci kilifaam sëriñ Moustapha Mbacké yadahullah wa nasara ànd ak njabootu sëriñ Cheikh Thioro Mbacké gépp di woote ak a fàttalee bis boo xam ne mi ngi ko tëral ci li sunu borom waxoon ni wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana rafetal jéem a delloo njekk jëmm ju baax ju tedd jooju di Serigne Cheikh Thioro ànd ko ak njaboot gépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni nit ki saa yi fi bàyyi ko léppam dafay dog ba mu des ñett yooyu bokk na ci njaboot gu des ginnaawam di ko ñaanal mel ne moom Cheikh Mouhamadul Bachir ànd ak njaboot gi dañoo fas yéene delloo njekk fas yéene rafetal jëme ci seen wayjuru tedd woowu di Serigne Cheikh Thioro ndax du ñu deñ nekk ca loola waaye jagleel ko bis boo xam ne dañ ci mboole mbokk yi wëllëre yi soppe yi am di jàmm yi ngir li ñu tële muy ñaanal ko fàttaliku ko ñëpp jàpp ci ngir jéem a delloo njekk seen wajuru tedd woowee kon sëriñ Basiiru ci bis boobu lay woo mboole mbokk yi wëllëre yi soppe yi di ko tàmbale ci ñim bokkal maam ma aram yépp ak mbooleem cheikh yi sëriñ Touba yépp ak mbooleem koo xam ne soppeem nga wëllëreem nga ak mboolem umma islaamiye bépp di xamle ni bis la de boo xam ne bu rëy ci moom la képp koo xam ne bëgg nga koo lebal teraanga wala mu defal na teraanga wala njekk nga bëgg koo fay nee na defal ko ci bis boobu mooy li ko gënal ndax amul lu ëpp bis boobu muy bis bi ñu fàttaliku way juróom Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ko fàttali ñi nga xam ne tax na bis bi oyof toy ci moom muy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ndax saa yu bis bi jubsee ñoom ñëpp danañ ànd doon wenn say taxawule ko bis bi ba bis bi mel nu kawe njort kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttaliwaat mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha mboolem seex yi sëriñ Touba yëpp xam naa li ñu ci dolli rek muy bis la boo xam ne rëyoon na ci moom lool waaye gën naa rëy ci moom ndax jëmm ji nga xam ne moom la ko jagleel di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin muy sëriñ Ibrahima Sall dégg na léegi sëriñ maam sëriñ wax ni boo génnoon ci penc mi wax sëriñ Ibrahima Sall kenn du ko xam waaye foo tuddee sëriñ Maawa Sall ñëpp xam ne boromuk taalibe ngi noonu ku amul yar ku ami teggin ku am worma ku amuk taalibe loola nag la alxuraan waxoon ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi kon ku xamuloon sëñ Ibrahima Sall na xam ne lenn ni sëñ Ibrahima Sall ngi noonu muy sëriñ Maawa te olof nee na garab gu ne la nga fa gàjje moo fay jebbi kon sëñ Ibrahima Sall moom mu sëriñ Bass tudde bis bi mooy wayjuru sëriñ Maawa Sall di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine li tax mu def loolu it muy wanewaat fésalaat liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine ndax ku daan defare la
defar njaboot gu takku ñu wëlbati ko doon ay jant di leeral fa ñu nekk ñooña nag ëppante naa ñu leen di fàtte moo tax mu jël bis bi dara jaale ko sëñ Ibrahima Sall moomu nee na mi ngi koy fàttali ñëpp di ko yëgal ñëpp di ci woo ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar boo leen gisaaj jataay bi ak kaddu yi nga xam ne moo fi jiitu ci kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon fàttalee ak a soññee ci bis bii nu dëgmal muy bis bi nga xam ne dañ ci fàttaliku kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ñaan yàlla sunu borom mu dolli ay ngërëmam bis boobu nag ni ko bokk yi waxe xam ngeen ne wàccaay wu am solo la ko Serigne bi def mooy jiital ci bis boo xam ne di ko tudde jataayu murit di fa ñu fay jàng alquran di fa jàng xasaayit di fa di def lépp loo xam ne aw yiw la ñeel Serigne bi ndax xam nañ ne bis ba bu bokk yi dajee ñu bëgg a fàttalante waaye bëgg a santante bëgg a maslaxante dana jafe ci lu mel noonu te Serigne bi li ko ci gën a ñor mooy ñaanal Serigne bi moo tax mu jiital bis boobu kon alxames jooju Serigne baa ngi wax na ko ñëpp waajal muy le 23 incha allah nga xam ne jataay la boo xam ne niñ ko daan baaxoo defee ginnaaw bu ñu sëlmalee gee rek tàmbali jataay bi incha allah wéyal ko ci njàngum xasaayit waaye wéyal ko ci durus ak jàng xasa alquran incha allah it gaawu ba xam ngeen ne mooy bis bi nga xam ne dañuy sëriñ bi bu ubbee rek niñ ko baaxoo taalibe yeeg njaboot gi àndandoo ñu fàttaliku bis bi di ko dundal ña ne ca xasaayit di jàng ña ne ca alquran ña ne ca waaye bokk yi ñëw di saafanteeg sëriñ bi di saafanteeg moom ñu yendoo loola ba julli timis bu ñu sëlmalee timis nag incha allah bokk yëpp daje ci jataay bi ñu ànd ak sëriñ bi ndax bis la boo xam ne ni mu ko baaxoo ci at yi di ko tànn kenn ci mag ñi nga xam ne njaboot Cheikh Lamine Bara la di leen ko féetale ni mu ko defee ren ji Serigne Ibrahima Sall lañ ciy jublu bu boobaa bokk yaag taalibe yi yëpp mën a daje saafante jot kàddu yi sant Serigne bi mën a waxtaan ak bokk yi ni mu ko baaxoo def nga xam ne at mu jot dana andi yóbbal boo xam ne taalibe yi ñëw ak bokk yi ñëw bàyyi ko fi bari ndax ku woo aw nit ba ñuy ñëw bu ñu tollee ci tàggatoo war nga leen a duyal ci seen i ndab loo xam dañ koy yóbbaale loolu moo waral at mu jot Serigne bi di def loolu kon nag incha allahu ginnaaw timis na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel di sant ñëpp di gërëm ñëpp. kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu gaaw fukki fan ak juróom benn ci diggu tabaski yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai 2024 fii ci Touba Guy Mbind lu ko jiitu nag ni ñu ko waxee bu ñu nee ginnaaw suba la alxames fukki fan ak ñeent ci weeru wolof yemoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci mois de mai 2024 dinañu amal jataayu murit bi bis beetem xam ngeen ni Serigne Bachirou Mbacké ma ngi ko tuddee Serigne Ibrahima Sall di kenn si jàmbaar yi nga xam ne seen taxawaay ràññeeku na lool ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Serigne bi nee na ma ngi ko ciy soññi mbooleem daaray kaamil yëpp jànkati alxuraan yi jànkati xaside yi di ci soññi mbooleem taalibe aju ci kër gi moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala bitim réew bàyyiwul kenn di ci soññi nag mbooleem daaira yi nga xamee ni si ñoo aju ci Touba ci Guy Mbind bàyyiwul benn daaira muy daaira yi nga xamee ni si ñoo aju ci Guy Mbind bàyyiwul ci benn daaira Serigne bi ma ngi ciy soññi ñëpp di sant ñëpp di séentu ñëpp di ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Mouhamadul Amin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ala man